dama ko xam biir xam ko biti xam ko ko xam ko suuf deng xam leppam gisunu lima defal dina la ko wax deng ndax gisunu lima defal deful mako man dom sénégalais yépp lako defal ak africain yépp yépp baba ya bien la la li sunu sikki fi boy bin ma najé ci buntu bi Aldo da ko ma valdo lo xoma non du valdo Aldo la ak ngeen dem waaw ñom ñaar da no bolé sax ñaar loxo rukku sama ngam yi fi bañ ma wax sidit yi da moy mom da di ékk li lo xiyu ñu sundu da jël am amam yépp ñu ko samp bir sénégal fu mu def télé ba ana sénégal fu mu def radio ba sénégal fu mu def journal ba sénégal fu mu tamax kërëm yépp sénégal auto yam fu muy daw sénégal da nga gis musu gis tokti rew mi gis ñu def photo bi ni kër gi kër ñu sundu la koku lu mu am ku ngoy yéene sénégal boy way fu muy tambalé wayam sénégal après fu muy mujj dem diko fa sawale ñep diko yiti bekk sénégal ah kon yusu nur mom buñ ko amé dañ ko titoro yalla nako yalla fa ci diko ko ne ko pousse mu tak ku pousse mu tak xamul tak yalla ki ko tek loxo ko ko iñane de law la ciap rakam gi sax mi ngi commencé djubok man muy buba wonama ci souf na ba jaay na djub buro la jëm ni ñew souf ni ma tok na xam lay bakale cheikh lo way ñaar ci ci émission dakar bobu dama ñew bu arab dama di ma def ni man ko rek yow bay ñaar xam nga yow ko lo arab sulu tay arab sulu suba ndax bay ñaar da nga rek yow lo neex ngay def ah non lañ wax deug rek ma ñu fi nek sikki nak yaangi bëgg tok tak dama lay ci bay de bay ñaar xam nañ quoi rek yow léra mat da nga def émission ba bëgg atmo ci émission comme ni ngay def ni wa lima jax da tay yeen journaliste yi ngeen xawon nek ñoo xamni da ngeen da teureul yi mëna ngeen ko dugg ci katch rek ñu xam nga ba la ñay fi gën na ko mbé fi da ko ndoo namu mel lidenté nako mom limi lidenté ak yow nak fi da ko lidenté ak yow yow ku lu fuyé man bi ngay joy ñu ci man di suku di lay mané jappalé té li nga koy fay bu fat da yow nek sénégal so su ñent ko ñi fu nek luma fu ruux wa d'accord mais lo jëlum ko wax yow sang mu mëna wa dirum dirum na ci sa bu yoon wa bax wa lay wa lay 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 ma so morom de wa ok bax leg manam leg noy bi na lay def na gis nga yoon ci yalla insa nit ñepp yew ta xamni ñepp ko bokku junit yeek catholique yeek ñepp ndax yonent la yalla ko sak sakku mako yonent yalla insa mom ci bopam mariama moy wëjuram ma sha Allah.